internet gars yi nuyu naa leen de gars yi na ngeen def mbaa yéen ngi ci jàmm yàlla na jàmm yàgg waay A2K activiste africaine connect gars yi A2K activiste connect tey dañu dikkaat taxaw seetlu waxtaan ak internet yi waxtaan tamit ak abonné yi yéen ñi abonné ci chaîne bi di leen wax ne tey dañu bëgg a wax la série Rebelle yaa nañ koy dégg série Rebelle dañ ko bëgg a interdire maanaam ci télé yi la série Rebelle interdit sur le petit écran xawma interdire nañ ko wala interdire luñ ko waaye ci kanam di ci xam dara parce que dinañ ci wax buñ ci jógee dinañ wax ci Macky Sall biir Nations Unies Macky Sall waxaat na ci Afrique boo leen fàttaliku moom mooy président Union africaine kon wax na ci Afrique nee na Afrique dootuñu nangu wala Afrique dootul nekk benn réew buy amati bu war a am fitna buy amaat fitna wala maanaam l'Afrique ne doit pas être le foyer d'une nouvelle guerre loolu la wax. buñ fa jógee dañuy wax ci maire de Dakar bu ngeen déggee maire de Dakar nag seen xel day dem ci Barthélémy Diaz bu seen xel demee ci Barthélémy Diaz bul doo leen fàttewaale Guy Marius Sagna seen xel dina dem aussi ci capitaine Touré waaye mairie de Dakar bi ñuy wax Guy Marius Sagna moo tax ñu ciy wax ndax Guy Marius Sagna dafa démissionné wu ci biir vidéo bi di nga ci xam dara kon yaa ngi A2K activiste connect panafricaniste dañuy wax ak ay olof di wax ak ñu dégg français ci ñaari làkk yooyu li ñuy tënku kon nag après générique bi ñu tàmbale waxtaan wax la série Rebelle wax ci Macky Sall Nations Unies wax ci mairie de Dakar Guy Marius Sagna activiste africaine connect A2K. Your provider, your defender. I don't retreat, I don't surrender. I feel die on top your matter from January to December. Promise to love you, always keep up for you. There's nothing I won't do for you. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo, oh yo yo, oh yo yo. Sawa sawa le, oh yo yo. gaay siyaara yaa ngeen jëf gaay yi comme ni leen ko waxee woon rek waajur yu fokkale may la ko bëggul ndax alalu àdduna tas sama yaakaar yàq sama àdduna jooyloo sama xol ma bañ di fippu bare xeex ngir ki ma bëgg ñu botti ma sama xol di naaj. Quand le cœur saigne, les armes pleurent. Rebelle, nouvelle création Evenprod. Bientôt, uniquement pour nos abonnés YouTube. gars comme ni ngeen ko déggee ci tàmbali bi ci bande annonce bi ñu waxoon leen ne série Rebelle dañ koy interdire ci petit écran yi maanaam ci télévision yi li ko waral nag mooy li leen di andil tey li taxoon ñu woo leen ci tàmbali bi muy la direction des investigations criminelles a censuré la série Rebelle bu leen nee nag direction des investigations criminelles muy DIC
DIC dafa censuré série Rebelle ñu ne motif mu ne les contenus ne collent pas à nos valeurs républicaines maanaam li ñuy joxe li ñuy wane ci biir vidéo bi méngoowul ak suñuy aaday réew ak suñuy doxalinu réew waaw loolu la gars yi wax ci vidéo ci maanaam ci série bi mais war a gën a mën a xóot waaw ndax la direction des investigations criminelles a décidé de mettre fin aux séances de tournage dem nañ ba ñoom waa DIC dañoo dogu ne dañuy jeexal maanaam tournage yi maanaam film yi gars yi maanaam fi gars yi di dem di film di préparer vidéo yi foofu lañu fas yéene dem arrêter tournage bi. Les raisons évoquées, le contenu ne colle pas à nos valeurs républicaines maanaam si li ñu waxoon ci commencement bi rek maanaam ñoom ni ñuy wone méngoowul ak suñuy aaday réew suñuy doxalinu réew ci gàttal. Selon la direction de la cinématographie maanaam li ëmb bépp wàllum liy feeñ ci écran maanaam cinéma ba lañ ko xam déggee. Pourtant cette production de Marodi avait fait le tour des réseaux sociaux 2 mois avant la diffusion intégrale. léegi ñoom bu ñu ne affaire yi maanaam production bi parce que Marodi moo defoon affaire bi production bi waaw biñ ko defee nag def nañ ko ci ñaari weer yoo xamante ne ñoom ñi ngi wone affaire bi maanaam film bi téléfilm bi di ko woon gars yi 2 mois affaire bi maanaam dans une lettre adressée à la maison de production Marodi, la direction de la cinématographie demande l'arrêt immédiat des tournages et le retrait de la bande annonce de la chaîne YouTube, synonyme d'une mise en demeure de la série Rebelle, un combat pour l'unité. Léegi nag dans un communiqué rendu public aujourd'hui, la maison de production Marodi Africa SAS informe l'opinion publique que la DCI a mis en chômage et a plongé dans l'obscurité une équipe de jeunes. Ces dernières ont travaillé sur ce projet avec courage et abnégation. Selon la même source, cette décision de la direction de la cinématographie, dite DCI, condamne ainsi au chômage technique les équipes de tournage de la société de production Marodi Africa SAS qui ont travaillé d'arrache-pied depuis plus d'une année déjà sur le projet et lit-on dans la communiqué. Le document relève aussi que la bande-annonce n'a provoqué aucun trouble à l'ordre public depuis sa mise à ligne sur YouTube. La bande-annonce, qui a été déjà visionnée par le public et des centaines de milliers d'abonnés de sa chaîne YouTube Marodi TV, n'a provoqué aucune forme de désordre à l'instar de ses 18 productions. Selon le réalisateur Thiam Thiandoum, joint par Seneweb, Thiam Thiandoum, plusieurs demandes d'autorisation de tournage ont été envoyées à la direction de la cinématographie, mais elle n'a jamais répondu à toutes ces requêtes. La maison de production Marodi Africa SAS compte engager une bataille judiciaire et n'attend pas changer de contenu de la série comme le souhaite la DCI. Notons qu'une projection presse de la série Rebelle est prévue ce mercredi dans un hôtel de la place. L'objectif, c'est de permettre à la presse de jeter un regard sur cette production.
à la faveur d'un remaniement ministériel, Moïse Ajo Diena Badji, jeune politicien prometteur, est promu au poste très convoité de chef de cabinet du président de la République. Ce jeune dandy, insouciant, qui croque la vie, va vite se faire des ennemis et se retrouver ainsi au cœur d'un complot au plus haut sommet de l'État. Le but est de créer l'instabilité en Casamance afin de servir des intérêts privés. C'était juste gars yi li moo nekkoon vidéo bi maanaam li leen andiloon ci série Rebelle ci liñ ci jot a gis liñ ci jot a xam léegi nag dinañ leen ko toppal ba xam fan la wàllenti du mu jeeg bëtam. di remercier tamit Mouhamadou Ba waaw journaliste Mouhamadou Ba vit et travaille à Dakar. Il traite l'actualité sénégalaise en particulier, africaine et mondiale en général. moo tax ay sujet dañ ci faral di wax di ko jottali suñuy internautes suñuy abonnés waaw di sukkandiku ci ay sources aussi waaw kon benn ci ay sources activiste African Connect xam ngeen ko mi ngi nii kon nag affaire bi moo nekkoon Rebelle nag seetaan ngeen ko xam ngeen ni mu demee. La série Rebelle nag interdit sur le petit écran lii moo fi jot a ruus buñ fa jógee nag comme ni leen ko waxee woon rek dañuy jàll ci Sall Ngari buuru Gédé Lam Tooro Arwar Kor Marème Faye mu wax leen jottali leen lu mu jëlee ONU ak lu mu wax ONU gannaaw série Rebelle interdit sur le petit écran bu jàllee. Près de 80 ans après la naissance du système des Nations Unies et des institutions de Bretton Woods, il est temps d'instaurer une gouvernance mondiale plus juste, plus inclusive et plus adaptée aux réalités de notre temps. Il est temps de vaincre les réticences et de construire les narratifs qui persistent à confiner l'Afrique à la marge des cercles décisionnels. Il est temps de faire droit à la juste et légitime revendication africaine sur la réforme du Conseil de sécurité telle que reflétée dans le consensus d'Iselweni. Dans le même esprit, je rappelle notre demande d'octroi d'un siège à l'Union africaine au sein du G20 pour que l'Afrique puisse enfin se faire représenter là où se prennent les décisions qui engagent 1,4 milliard d'Africains. Je remercie chaleureusement les partenaires qui nous ont déjà exprimé. Gars yi lii moo fa jot a ruus ci Nations Unies Sall Ngari Lam Tooro Buru Gédé dégg ngeen li jot a jàll man li ma jaaxal mooy kon ndeke ñun ba tey amaguñu kàddu foofu quoi benn Nations Unies ba tey dañuy ñaan man moom président africain bu demul Nations Unies di fa lijjanti Afrique pays yi dañoo war a am droit de veto discours boobu ku ko yëkkatiwul moom man dama la jàppee comme président bu légitime quoi wala président bu pare pour Afrique jëm ci kanam la waaw parce que activiste African Connect la gaay la ñuy woote waaw fédérer les peuples africains léegi nag dañoo ne Macky Sall l'Afrique la wax ne doit pas être le foyer d'une nouvelle guerre léegi foyer d'une nouvelle guerre maanaam
li mu bëgg a wax ci loolu mooy dafa ne dañoo bëgg yeesalaat sécurité maanaam Afrique pour wàllum terrorisme bi mën a jeex ñu faagaagal ko xeex terrorisme la ñuy wax te jamono ji terrorisme fenn lañ ko doon dégg muy Mali te jamono ji terrorisme jeex Mali déggatuñ ko fa mais lan la ñu gis Mali mooy Maliens yi seen jëmmi bopp ñoom ñooy topp terroristes yi ñoom ñoo leen di topp jamono ji parce que nee nañ gis nañ ne terrorisme bi fi nekkoon di daw ñoom génnee wuñ ci loxoy France ñu déggante bu baax loolu la Maliens yi teg ci taabal bi buñ tegee loolu ci taabal bi te balaa ñuy teg loolu ci taabal bi Maliens yi dem nañu ba jàpp 49 soldats yoo xamante ne ay forces spéciales lañ yu jóge Côte d'Ivoire ba jamono ji sax libéré woon nañ ci ñett te demaat nañ ba xam ne sax ndeke duñu ay Ivoiriens kese njaxas la ay Africains lañ daal moo tax tout le temps dañ leen wax ne pourquoi l'ennemi de l'Afrique est un Africain ou une Africaine léegi Macky Sall moom bi mu demee fële di wax waxu terrorisme yooyu muy wax te fi terrorisme bi toll jamono ji actuellement ñun xam nañ ne guerre moom fenn la am muy Ukraine Russie ñooy guerre ñaari dëkk la te Europe lañ nekk ndëgam européens yi ñoom mënuñu lijjanti loolu masama ak ñun africains yi ñun dañu am luñ doy sëkk mbubb ak tubay waaw ñun jamono ji actuellement ñun dañoo maanaam dañu wommi dañu jeexal dañu jëriñoo ba deseetuñu dara ba suñuy kàddu rek lañ dese jamono ji di wax parce que noot nañ ñu ci kaw noot nañ ñu ci suuf ci kaw suñu dirigeants yi ñoo fa nekk di laamisoo di ñaan di leb ci loolu lañ nekkee lañu dëkkee jamono ji ñun ñëpp dañoo amee bor boo xamante ne ñun leer nañ ne mënuñu koo fay mais suñuy sët ñoo koy fay ci àdduna boobu la ñu yóbbu ñoom ñu jàppee ay intellectuel ñoom ñu jàppee ne ñii buñ leen faleekat buñ demee dinañu xeexal waaw ba lépp lu ñu ñàkk ñu amaat ko kon nag activiste African Connect dinaa leen liiral discours bi pour tamit parce que damay wax ne chaîne bi dafa am partie bi nga xamante ne ñoom français la ñuy làkk parce que ci sous région bi lañ dëkkee mais am na ci ñoo xamante ne ay olof la ñuy làkk léegi nag dañ koy mën a varier ni ñu ko mën a waxee rek pour ñëpp comprendre kon ngeen jégal ma ci côté boobu waaw léegi nag sama xalaat rek laa doon wax ci sama gis-gis ci moom bu demee ba Nations Unies waaw ñun Afrique problème bi ñu am lenn kese la muy récupérer maanaam gérer suñu bopp suñuy ressources naturelles waaw ñun loolu rek mooy suñu problème loolu buñ ko amee dinañ commander àdduna bi yëpp waaw parce que da ngay ñëw ñu ne la loo bëgg nga ne ñu lan nga ne ñu zircon ñun la ok zircon am mi ngi nii léegi nag maanaam après maanaam jooni lay doon waaw luy ñëw léegi lay doon maanaam da ngay bëgg lii kay ñëw parce que ñoom ñëpp li ñu bëgg xam nañ ko jamono ji xam nañ liy dawal àdduna bi ressources premières yaa ngi fii Afrique ñoo ko gérer ñoo ko yor dañ koy tëj téye ko ñu xool nag léegi ndax léegi ñoom dañuy samp guerre mondiale bombarder Afrique rey ñu dee ndax lan mooy mujj am après ngeen xam parce que jamono jii nii bu ngeen yaakaaree ne Afrique bu jógee tëj ay frontières am da ciy wéet non du si mos a wéet waaw parce que la minorité dafa am minorité organisation minorité la mais ñoom dañuy nekk maanaam dañuy liggéey xeetu liggéey boo xamante ne dañuy mën a taxaw yóbbaale àdduna waxal àdduna parce que tey Nations Unies bu ubbee ba taxaw gars yi taxaw di wax dëkk bu si nekk day am benn nit mooy ñëw représenté la ne la man kat maa ñëw damay représenté Sénégal benn nit
koo xamante ne yow miy taxaw sax di ma déglu moom xamul la xamoo ko xamul li la naqari xamul li nga bëgg mais da lay représenté wala yow nga fal ko faloo ko da lay représenté parce que foofu la gars yi bëgg a jëmale nit ñi mais buñ fa jëmee tamit parce que ci biir discours bi sax maa ngi ciy dégg muy wax muy maanaam moom day wax ba wax maanaam problème mu européen yi moom problème européen yi actuellement ni moom loolu lañ bëgg a régler maanaam comment se fait-il que Ukraine Russie maanaam nekk biir Europe nekk seen biir di doxal li muy doxal waaw bëgg a récupérer Ukraine ñoom ñu bëgg nangu Ukraine maanaam Ukraine Russie moo koy xëccoo ak européens yi en grosso modo maanaam bu ñu la nee européens yi moom mooy maanaam ñoom Emmanuel Macron xeet boobu waaw ku lim juum waaw parce que tabaar fakkaar la ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne seen àdduna lépp moom mooy nouvel ordre mondial nag du ay caaxaan du ay fo paix et sécurité bii ngeen di dégg nii xoolal mooy ci projet bi la bokk ñoom nag da ngay taafantoo ne dëkk bi neexul dañuy taafantoo ne dëkk bi amul jàmm mais buñ laan la dëkk bi neexul amul jàmm ñi ngi créer lu tax mu war a bañ a neex ñi ngi créer li tax jàmm du am ci dëkk boobu andi mécanisme yi teg buñ commencé dawal da ngay jég saa rek nga gis dëkk bi commencé naqari nga jég saa nga gis dëkk bi commencé am ay problème yu sew ñu ne la waxoon nen la ko kon nag parce que ñi ngi en marche ñoom loolu la ñuy doxee dañuy dox sa mayen waaw fii lenn moo fi am muy da ngeen newoon ne dara du leen taxa dellu ginnaaw ci seen nouvel ordre mondial ngeen dem ba ci biir Poutine fël taxaw seen kanam écran africain yi yeewoondoo parce que le réveil sera brutal maa ngi leen koy jund ci samay vidéo waaw mais nag li ci kanam raw li gët nañ seetaan nañ déglu léegi nag je vais lire le discours en français. Macky Sall, l'Afrique ne doit pas être le foyer d'une nouvelle guerre. Ce mardi, le président de la République, Macky Sall, a été le deuxième orateur de l'Assemblée générale des Nations unies. Ci-dessus, l'intégralité de son discours. Monsieur le Président de l'Assemblée générale, chers collègues, Monsieur le Secrétaire général, Mesdames, Messieurs, distingués délégués, Monsieur le Président, au nom de l'Union africaine, je remercie votre prédécesseur et vous adresse tous nos vœux de succès à la présidence de notre session. Je renouvelle au Secrétaire général notre soutien dans l'exercice de sa délicate mission au service des États membres. Depuis notre dernière session, le monde est devenu plus dangereux et plus incertain sous l'emprise combinée du réchauffement climatique, des périls sécuritaires et sanitaires, ainsi que de la guerre en Ukraine. Le thème de cette session montre à quel point il urge d'agir ensemble pour apaiser les tensions, soigner notre planète, réduire les inégalités persistantes nord-sud et redonner sens au multilatéralisme. Le Conseil de sécurité est interpellé au premier chef, afin qu'il traite de la même manière toutes les menaces à la paix et à la sécurité, internationale, y compris en Afrique,
le terrorisme qui gagne du terrain sur le continent n'est pas qu'une affaire africaine, c'est-à-dire, je sais pas, c'est une menace globale qui relève de la responsabilité première du Conseil garant du mécanisme de sécurité collective en vertu de la charte de l'organisation. Quelle organisation? Aussi, je sais pas. Aussi, invitons-nous le Conseil à mieux s'engager avec nous dans la lutte contre le terrorisme en Afrique, avec des mandats plus adaptés et des moyens plus conséquents. Comment ça? Je sais pas. En outre, l'Union africaine appelle une fois de plus à la levée des sanctions étrangères contre le Zimbabwe. Ah, Zimbabwe, depuis quand il est sanctionné? Je sais pas. Ces mesures sévères continuent de nourrir un sentiment d'injustice contre tout un peuple et d'aggraver ses souffrances en ces temps de crise profonde. Au Proche-Orient, nous réitérons le droit du peuple palestinien à un État viable, coexistant. Ah, c'est le problème. Pacifiquement avec l'État d'Israël, chacun à l'intérieur de frontières sûres et internationales reconnues. Nous appelons à la désescalade et à la cessation des hostilités en Ukraine pour une solution négociée afin d'éviter le risque catastrophique d'un conflit potentiellement mondial. Monsieur le Président, c'est qui le Président? Près de 80 ans, après la renaissance du système des Nations Unies, et la Nations Unies a 80 ans, du système des Nations Unies et des institutions de Bretton Woods, il est temps d'instaurer une gouvernance mondiale plus juste, plus inclusive et plus adaptée aux réalités de notre temps. Il est temps de vaincre les réticences et de construire les narratifs qui persistent à confiner l'Afrique à la marge des cercles décisionnels. Il est temps de faire droit à la justice et légitime revendication africaine sur la réforme du Conseil de sécurité tel que reflété dans la consensus des Unis. Dans le même esprit, je rappelle notre demande d'octroi d'un siège à l'Union africaine au sein du G20 pour que l'Afrique puisse enfin se faire représenter là où se prennent les décisions qui s'engagent 1,4 milliard d'Africains. Je remercie chaleureusement les partenaires qui nous ont déjà exprimé leur soutien et invite les autres à considérer favorablement notre candidature au titre de la gouvernance économique et financière. J'attire l'attention de l'Assemblée générale sur le rapport 2022 sur le financement du développement durable réalisé par une soixantaine d'institutions multilatérales dont le FMI,
la Banque mondiale, le comité de Bâle sur la supervision bancaire, l'Association internationale des régulateurs de l'assurance et le Conseil de stabilité financière. Ce rapport relève les insuffisances dans les procès d'évaluation des agences de notation et souligne l'importance d'appliquer des méthodologies transparentes afin de ne pas miner la confiance dans les notations. Nous sommes préoccupés par le fait que la perception du risque en Afrique continue d'être plus élevée que le risque réel, ce qui renchérit les primes d'assurance et pénalise la compétitivité de nos économies. C'est pourquoi l'Afrique renouvelle sa proposition du groupe de réponse à la crise mondiale sur l'alimentation, l'énergie et les finances, afin qu'il s'engage en rapport avec le G20, le FMI et la Banque mondiale, un dialogue constructif avec les rapports agences de notation sur l'amélioration de leurs méthodes de travail et d'évaluation. Dans le même esprit, face à l'ampleur inédite de la crise économique mondiale, l'Union africaine réitère son appel pour la réallocation partielle des droits de tirage spéciaux. Réallocation partielle des droits de tirage spéciaux et la mise en œuvre de l'initiative du G20 de suspension du service de la dette. Ce choc sans précédent fragilise davantage les économies les plus faibles et rend encore plus pressant leurs besoins en liquidité pour atténuer les effets de l'inflation généralisée et soutenir les ménages et les couches sociales les plus vulnérables, notamment les jeunes et les femmes. S'y ajoute la prise en charge des urgences sanitaires, nouvelles ou anciennes, dont le cancer, un tueur silencieux qui continue de faire des millions de victimes à travers le monde. J'appelle à la mobilisation en faveur de la campagne Rise of Hope de l'AIEA pour le renforcement des capacités des pays membres africains, en particulier dans la lutte contre le cancer grâce aux technologies nucléaires telles que l'imagerie médicale, la médecine nucléaire et la radiothérapie. Monsieur le Président, à quelques semaines de la CQP 27 de Sharm el-Sheikh, l'Afrique renouvelle son attachement à l'accord de Paris sur le climat. En même temps, nous souhaitons parvenir à un consensus pour une transition énergétique juste et équitable, comme ce fut le cas au sommet d'Afrique-Europe de février dernier, à la session élargie du sommet du G7 en juin et récemment au Forum de Rotterdam sur le financement de l'adaptation en Afrique. Il est légitime, juste et équitable que l'Afrique continue de moins pollueur et le plus en retard sur le processus d'industrialisation. Exploite ses ressources disponibles pour disposer d'une énergie de base améliorée. Xoolal gars yi discours bi dafa gudd yooyu yëpp mu fi jot a wax yëpp engagé wul man dama naan africain yi quoi, parce que moom dafay négocier ba léegi day baab ba léegi waaw
te ñun dépassé nañ fu ñuy baabee te tollatuñ fu ñuy négocier ak di baab li ngeen war a xam li ñëpp xam mooy fii kenn amul fi kenn bor kenn waru fi maanaam kenn waru fi fay kenn bor fii bu bor di am xoolal ñoom ñi ñuy jàpp jaam ñoom ñi doon jàpp jaam bi traite négrière ñaata at ñëw suñu réew yi coloniser ko daggee ko rey suñuy tirailleur xeetu bu lu ne am na fi ñoom ñoo ko doon def waaw ñun suñu président rek la ñuy yóbbu cour pénal waaw te fii fekk na fi ñëpp jamono Nicolas Sarkozy fekk na leen fi Kadhafi fekk na leen fi gis ngeen di ko gars yi def ñoo rey Thomas Sankara Patrice Lumumba xool leen suñuy xolal suñuy résistance ñu leen di waxee ñoom tubaab bi ñoom lañ ko sekkalool waaw ñoom ñoo fi ñëw andi fi ay chef de canton ay commandant de cercle gars yi ñoom ñoo perturbé Afrique ñoom ñoo war a fay mais ñun waratuñu fay ñun amuñu lu ñuy fay gain bay négocier man nag lii la mooy sama gis-gis ak sama wax waaw man lii laa leen di conseiller tout le temps muy les présidents les dirigeants il faut avoir ce discours là waaw rey ngeen Thomas Sankara si naka après bu ñu jógee ñu bëgg a jàpp kan Blaise Compaoré bëgg teg affaire yi te du Blaise Compaoré Blaise n'a rien fait ñi def xam ngeen mooy ñi nga xamante ne ñoo tax ñun amatuñu làkk waaw amatuñu làkk ñii français lañuy làkk ñii anglais ngeen yaakaar ne lii dëgg la tooñ weesuwul lii jàpp suñuy maam yóbbu sa réew takk leen jaam gaay tooñ weesuwul lii bu ñu xëyee tey ñu naan ñu dañuy takk cravate dañuy sol costume dañuy négocier lan la ñuy négocier ak fa la moo am terrorisme ak ñen ñooy terroristes yi gars yi actuellement A2K activiste panafricain activiste africain connect juste pour wax rek taxaw seetlu ci discours du président Macky Sall à l'ONU. Toujours on a droit de réponse parce que nous sommes activistes africains connect. léegi nag ci kanam danañ andi démission wu Guy Marius Sagna dafa démissionné waaw wala déet dañ ko topp xool xam nu fa demee mais lii moo nekkoon maanaam discours président bi liñ jot a lire nag duy discours bi yëpp dañ ci jot a am luñ ci jot a lire rek pour yenn internautes yi nekk panafrique maanaam ci sous-région bi pour vous les internautes qui comprennent pas la langue wolof c'est juste pour vous et que vous compreniez en fait le vrai sens de mon discours ce que je veux faire entendre c'est juste kon gars yi léegi dañuy dellu ñu xool Guy Marius Sagna dafa démissionné waaw wala déet. waa gars yi comme ni leen ko waxee woon ci tàmbali bi rek maanaam Guy Marius Sagna borom kees bi ku ko xamul dégg nga ko Guy Marius Sagna mairie de Dakar démissionne. comme ni ñu amee yeneen gàcce ak tamit am yeneen gàcce tey on a assisté à. kon gars yi comme ni leen ko waxee woon rek le député Guy Marius Sagna a déposé sa lettre de démission sur la table du maire de Dakar Barthélémy Dias maanaam Guy démissionné na wala démissionné wul loolu la ñu bëgg a xam loolu la leen andil ci la ñuy wax ndax dans un post publié sur sa page Facebook parce que page Facebook dañ fa publier maanaam dafa am lu ñu fa wone muy l'activiste de frappe du député
révélé qu'il a mis fin à ses fonctions de conseil technique chargé des affaires sociales et de la réinsertion. Je vous informe que j'ai déposé la semaine passée sur la table du maire de Dakar, Barthélémy Diaz, qu'il a accepté ma démission, a posté le député Guy Marius Sagna. Madame Guy Marius Sagna si jëmmi boppam moom déposé na semaine bi jàll lettre de démission si taabalu maanaam sam waaja borom fulla ja borom fayda ja borom ñaari petale Barthélémy Diaz si taabalu Barthélémy Diaz nag nangul ko démission am a posté loolu la waa ji wone si page Facebook am kon da ngeen di dem si page Facebook gi ngeen xooli ndax am na wala amul ndax Guy Marius Sagna dem na ba mi ngi jaajëfal meeru Dakar Barthélémy Diaz moom mi ko dugaloon si équipe am waaw boole ko si liggéeyam nangul ko li mu doon def maanaam wàllum social si la doon yëngu ak wàllum maanaam fexe nit ki nga xamante ne dañ ko beddi si askan wi mu fexe kaa dugalaat si askan wi si loolu la doon yëngu waaw boo xoolee sax gendarme bi ñuy wax capitaine Touré non même pas capitaine Touré, le gendarme ex-capitaine qui a mené l'enquête préliminaire dans l'affaire Sonko kooku waaw gendarmerie ko capitaine Touré la xam ngeen ko waaw a également signé un contrat avec la ville de Dakar où il est conseiller à la sécurité urbaine du maire. Mais selon l'État central, la loi ne prévoit pas ces deux postes dans l'organigramme des collectivités territoriales. Selon le décret numéro 2020-30 du 8 janvier 2020 fixant les organigrammes type des collectivités locales, le cabinet du maire comprend un directeur de cabinet, une inspection des services municipaux en assistant du maire en charge de communication et des relations publiques. Le cabinet comprend un secrétariat général et des directions suivantes: la direction des finances et de la comptabilité, la direction des ressources humaines, celle des services techniques, celle de la planification et des compétences transférées. Par conséquent, leurs contrats ne seront pas validés par l'inspection du travail. Dit autrement, ils n'auront jamais de contrat en bonne et due forme car n'étant pas valables aux yeux de la loi. Le maire de Dakar peut payer leur salaire, mais il ne pourra jamais les faire payer par l'État. Gars yi lii de moo fi jot a ruus si wàllum démission wu gars yi maanaam seeni ñaari poste yi leen baat joxoon capitaine Touré ak Guy Marius dem leen ba xool ba si biir mais état prévoirul poste yooyu si mairie yi ba tax na ñoom même buñ leen defalee contrat bi état yoonam du si nekk mairie bi mooy ñëw fayal leen boppam noonu la affaire yi demee. yaakaaroon naa nag cumul de poste la mais nekkati du cumul de poste lii nag moo fi jot a ruus si activiste African Connect waaw man nag li ma jaaxal mooy affaire Ndiaga Diouf bi ñu yeewaat affaire Barthélémy Diaz bi ñu yeewaat ba mu nar a ñëwaat 6 mois de prison li may dégg condamné à 6 mois de prison ferme Barth pour lan parquet retour de Serigne Bassirou Gueye yooyu yëpp ay information la ay gis-gis la yu jot a am si askan wi Sénégal Afrique buñ fa jógee nag gars yi bëggoon naa taxaw seetlu tuuti tamit si Akhenaton activiste koo xamul dégg ko moom ak Mimi Touré bëgg naa si taxaw seetlu buñ fa jógee nag dinañ andi waaw sunu mag ju baax sunu mag ju jar a déglu mu tëj ñu dem ba si yeneeni jamono
andiwaat yeneen taxaw seetlu kon fii nag dañoo dikk ñëw wax leen rek ci démission bu Barthélémy Guy Marius Sagna bi waaw di leen wax ne Guy Marius Sagna démissionné na wala démissionné wul Guy Marius Sagna démissionné na loolu moo jotoon ruus ci xibaar yi ñu leen di wax ne leen ñu ngi ñëw buñ jógee ci Guy Marius Sagna dañoo bëggoon tëj waaye actuellement nii dañu mën a tëj parce que il faut ñu wax ci Akhenaton ak Mimi Touré buñ ci jógee nag dinañ andil mag ju baax mu tëj moom tamit dina wax gis-gisam taxaw seetloom ci Sénégal waaw bëgg nañ ci boole dinañ ci boole waale sax Cheikh Bara Ndiaye def gis li mu wax Moustapha Diakhaté waaw muy ñaari vidéo yooyu moo koy tëj Cheikh Bara Ndiaye def gis moom dina ñëw ak sunu mag ju baax ji biñ leen di wax di leen wax nag kañ la ndax ngeen mën a toog ba vidéo bi jeex waaw di leen wax ne nag mairie Dakar jàll na Guy Marius Sagna démissionné na Barthélémy Dias 6 mois de prison ferme gars yi baa leen xel man nag damay ragal Sénégal gars yi bëgg taal quoi bëgg fi am guerre civile mais yaakaar naa sénégalais yi ma gis nii africains yi ma gis nii booy xuloowatuñu xeexatuñ ñoom kay seen biir ñooy xuloo di xeex waaw ñoom seen biir jamono ji ñooy xuloo di xeex di tàqalikoo waaw parce que àndutuñu waaw ndax liñ doon def yëpp mi ngi feeñ waaw kon nag activiste African Connect ñu jàll ci kan ci Akhenaton Mimi Touré comme ni mu leen ko waxee rek ma taxaw ci seetlu wax tamit sama gis-gis parce que waa ji génn na défendre Mimi Touré nag fu ne waaw waaye nag li mu défendre Mimi Touré yëpp tamit jot na tamit African Activist Connect wax ci xalaatam waaw kon gars yi bu leen quitté ñu jàll ci Akhenaton activiste. may wax ne Mimi Touré dañ ko war a jàppale jàppale wuñ ko politiquement ànd ñoom moom milité wuñu tout ça waaye dañ ko war a jàppale ci bañ koo bàyyi ak Macky Sall mu faagaga loolu barki dem ba léegi maa ngi ciy wax gis ngeen tey mu génn nee na lan Macky Sall dañ ko bëgg a rey Macky Sall ak Macky Sall dañoo bëgg a rey Mimi Touré léegi Mimi Touré bu ñu koy tër rende yéen a ñaat di paaga bi ñu ko rendee yéen a nekk wallahi yéen a nekk parce que mag Sonko ko def ba tax na tey bu ñu ko tooñee bëgg ko ñaat di rendi da ngeen koy taxaw di ko sànni di ko rendi yéen Sénégal googu ngeen gis yéen Sénégal googu moo nekk seen bopp yi Sénégal googu moo nekk seen xol yi non vous êtes dangereux yéen Mimi Touré mi may jàppale bu ça waaye dañ ko war a jàppale ci bañ koo bàyyi ak Macky Sall mu faagaga loolu barki dem ba léegi maa ngi ciy wax gis ngeen tey mu génn nee na lan Macky Sall dañ ko bëgg a rey Macky Sall ak Marème Faye Sall dañoo bëgg a rey Mimi Touré léegi Mimi Touré bu ñu koy tër rende yéen a ñaat di paaga bi ñu ko rendee yéen gars yi comme ni leen ko waxee woon rek Akhenaton ak booy Pastef yi Akhenaton ak Mimi Touré Akhenaton ak Macky Sall Akhenaton ak Marème Faye Sall Akhenaton ak activiste African Connect ndax nag Akhenaton nag jar naa waxal Akhenaton bàyyi sa yi ngay def nag waaye Akhenaton est-ce que Siri va à l'école man loolu rek laa lay laaj yow toi est-ce que Siri va à l'école parce que tamit benn instant tamit yow sa combat dafa neex de yow sa combat yow actuellement sa position moo neex waaw yow position bi nga positionné dafa neex parce que yow jamono ji position générale de guerre nga nekkee di envoyer say combattants ci terrain bi di leen orienter comme Togo nu mu daan guerre yow jamono ji noonu ngay guerre te su ma la ko waxee yow xam nga ne noonu ngay guerre parce que wax nga ko waaw léegi nag da ngay respecter ñi ci terrain bi di dund ak gars yi parce que man mënuma comprendre nga ne Mimi Touré te Mimi Touré pexem bu antu woon sa waay leneen la ñuy wax Sénégal mais du lii xam nga tey yàlla moo àtte Mimi Touré génn wax li xewoon ci biir waaw léegi Mimi moom bu génnee wax li xewoon ci biir dem ba gis ne dañ koy menacer de mort dañ ko war a rey yow nga gis ne Macky Sall ak Marème Faye Sall ñoo nekk ci ginnaaw loolu
léegi ñun on est ñaata million léegi nañ bàyyi Mimi Touré mu nekk cobaye Mimi Touré nañ ko def cobaye di ko seetaan ak sawaay xool ndax dina ko rey wala di ko rey léegi nag bu fekkee sawaay wàcc na Mimi wàcc na rey nañ ko ñu jéem a dóor enquête ñu xool ndax moo ko rey wala rey ko parce que Mimi Touré kese bu wàññeekoo si Afrique wala si Sénégal du peese dara quoi maanaam si ñu xam dëgg ñu xam ndax léegi nag président bay rey wala du rey loolu piste la da ngay bàyyi gars yi ak Mimi yow loolu nga neutre si nga continuer sa combat bi nga doon mënee parce que nga yee nga esprit gars yi parce que man nag tout le temps damay poser question dama naan Akhenaton yow est-ce que jàngale Cheikh Anta Diop politique bu Cheikh Anta Diop ngay politique wala ban politique ngay politique ñun loolu lañ bëgg a comprendre ndax panafricaniste ngay woote wala lan ngay woote gars yi partager leen vidéo yi ngir Akhenaton mu jot si lii tontu waaw donte nag nee na moom informé wul day communiquer ay noonam lay communiquer lay waxal parce que noonam yi benn noonam si noonam bi gën a mag si noonam yi mooy Macky Sall moom Macky Sall lay xeexal kon kuy xeex ak Macky Sall ngelawaay xam nga moom niveau am dafa élevé ku teg suñuy niveau waaw moo tax nag ñu koy laaj waaw te nag xeex bi muy xeex ak Macky Sall tamit war na si mën a épargner nit ñi waaw parce que mooy publier mooy wax mooy expliquer mooy wax ak Sonko mooy wax ak activistes yi mooy wax ak sénégalais yi mooy wax ak ñëpp moom Akhenaton waaw nit ñi nag moom daan nee na ay nitam bëri na ay nit ci gouvernement bi bëri na ay nit ci Sénégal ay ponkal ay kilifa yoo xamante ne sañu ñoo affiché wu ne ay xaritam lañ parce que ay naafeq lañ comme ni muy traité sénégalais ay naafeq lañ man moom lenn laa koy wax muy Akhenaton bu fekkee ne man li muy posé dëgg la li muy woote dëgg la dama bëgg mu mel ni Kémi Séba ñun gis nañ ne activiste panafricaniste la Kémi Séba moom moo ñëwoon Sénégal yéen a ngi fàttaliku nekkoon na fi 2STV di liggéey Kémi Séba liggéey na fi nekk na Sénégal Kémi Séba daal na sax junni Sénégal dugg fi jeel kaso Kémi Séba beneen la nekk dëkkam Kémi Séba dem na ba Russie di tàkk bi Ghana Russie mi ngi tàkk Kémi Séba dem na ba Russie def fa live waxtaan def fa conférence wan Sénégal wan africain yi ne leen gars yi dañuy manipuler opinion maanaam internationale bi di leen gëmloo ne leen am na guerre dëkk bi ngi tàkk mais dëkk bi tàkkul parce que Poutine maîtriser na gars yi Poutine day récupérer lu moom di ko xëccoog ñeneen ñu bokk la waa dëkk boobu noonu la affaire yi demee Kémi leeral ko ñëpp di gis Kémi Séba bu Macky jàddee yoon da koy wax Kémi Séba dem na seeti Assimi Goïta wax ak moom photo ak moom ñu gis moom Akhenaton moom benn place rek la toog ba léegi waaw fenn rek la ne di wax waaw am na nag lu ko yàlla may muy ñu koy déglu ñu koy seetaan ñu ko bëgg am na nag kàddu te mën na jëriñ askan bi mais nag bu yàggee nag il faut ñu lay wax il faut mu am ñu lay wax naan la sa waay arrête wala sa waay nangam waaw bu yeboo na nga bàyyi si xel parce que tamit tollatuñ dëkk boobu noonu foo xamante ne yow da ngay ñëw rek andi sa palaat teg yàqal gaa yi wax sa gis ak sa xalaat léegi nag dañ koy déglu moom mu développé bu développé après nag ñu jàll si comme ni leen ko waxee woon rek Cheikh Bara Ndiaye def gis ak kilifa bu mag yi mu andi si moom lu mu gis si Mimi Touré ak ña sa des waaw pour ngeen comprendre waaw activiste dafa am nu mu war a tëddee waxuñu la doo tëddee njaaxaanaay lii moom nekkatul njaaxaanaay lii kenn xamatul lan la di da ngay xeex bu dugg si géew ñi ngay xeexal ànd ak ñooñu di ëlbatiku waat di xeex ak ña àndoon ak yow di xeex parce que sa waay affaire bi loolu la mujj sa waay dafa réer si xeex bi c'est-à-dire déglu leen ko nag mu développé waaw parce que nettali si làmmiñu borom la dàqee gaay waaw Akhenaton moom mooy andi Akhenaton waaw parce que nag man lii mënatuma ko comprendre mënatuma ko xam nag lan la si waaye jublu quoi. wala jàppale ci bàyyi bañ koo bàyyi ak Macky Sall mu faagal loolu bu ko dem ba léegi maa ngi ciy wax gis ngeen tey mu génn nee na lan Macky Sall dañ ko bëgg a rey Macky Sall ak Marième Faye Sall dañoo bëgg a rey Mimi Touré léegi Mimi Touré bu ñu koy tër rende yéen a ñaat di paaka bi ñu ko rende yéen a nekk wallahi yéen a nekk
parce que mere ngeen ko am na lu mu fi wax ak Sonko kër ba tax na tey bu ñu ko tooñee bëgg ko jàdd bëgg ko ñaat di rendi da ngeen koy taxaw di ko sànni ko rendi yéen Sénégal googu ngeen gis yéen Sénégal googu moo nekk seen bopp bi Sénégal googu moo nekk seen xol yi non vous êtes dangereux yéen Mimi Touré mi may jàppale bëgg dem ba léegi ndax tooñ gi ñu ko tooñ ma bañ ko dal ci kawam bañ ko néewal doole te mu nekk jigéen xeex taxaw donte dama doon def yëpp ak tooñ la ci ñun ñii ñëpp ñu dund ko ak moom waaye loolu weesu na tey ñu am kenn ku nekk li nga am ñu am ko ñu dem ci assemblée ba mu yaakaaroon ne moom la ñuy jox assemblée bi te mu jaadu nag keneen ku nekkoon ci place am loolu ngay xaar xeex nga ba am ndam ci li nga jàpp te amoo ndam waaye xëccoo nga ba am ndam ci sàcc ak yëpp def ngeen ko ba taxaw ñoom ñëpp ñoo àndoon sàcc suñu ay élection sàcc suñu lépp loolu lépp dëgg la ñun ñëpp ñu xeex ko waaye comme ñun amuñu fulla ba ñoom sàcc nañ ko ba fokkati ko ba téye ko ñun ne yéen ñii di wax yéen ñii naan focus ci foo Sonko dara kenn xeexu leen kenn dégg yéen kenn xamu leen xeexu leen dara wax rek waaye bu ñuy xeexal di wax ak xeex kenn xamu leen yéen ñi wax te kenn xeexu ci ba ñu fokkati suñu ay victoire ñoom toog ñu war koo séddoo ñu war ko jiital parce que xeex ba càcc gaal yëpp Mimi moo ko jiite woon benn boo ko yaakaar moo nekkoon ca kaw wër Sénégal gépp kon ñoom bu ñu fokkatee suñu victoire kay Mimi moo war a séddu njëkk Macky Sall xañ ko cër ba dañoo àndoon sàcc ñoom ñaar ba sàcc ba toog war koo séddoo kenn ku ne war a jël sa part Macky Sall jël bosam def ko séddu bukki bii njur bi sàmba xañ ko wàlla mu yuuxu loolu ak tooñ la di donte liñ doon séddoo ñun ñoo ko moom waaye ci séddoo ko dafa war a jaar yoon ay sàcc lañu dañoo àndoon sàcc ba ñu sàcc suñu alal ñun ñii di ko séddoo Macky ne may séddale Mimi ne ko séddaleen mu ne ko séddale bukki laa koy def mu ne ko noo koy defee mu ne ko bii bukki bii njuur bii sàmba te xamul Mimi xamul ne bukki mooy njuur te mooy sàmba ñu séddale ba noppi Mimi gisul dara mu tëb yuuxu ne ko dag maa tooñ Macky ne ko tooñu ma la mu ne ko dag maa tooñ Macky ne ko tooñu ma la mu ne ko lu tax tooñu ma mu ne ko mu ne ko alul sàcc la maa ngi yow ñoo ko sàcc woon Mimi ne ko d'accord na maa ngi yow ñoo ànd tooñ waa Yewwi Askan sàcc leen loolu sàcc la loolu maa ngi yow ñoo ko bokk tooñ waaye bu ñu ko sàccee ba noppi nag léegi mu leew ñu maa ngi yow doomu ndax dañu koo sàcc bu ñu koy séddoo koy wala maa tooñaat maa ngi yow ñoo ànd bokk tooñ Yewwi Askan Wi waaye ca tooñal ga lañ fa jëlee nga tooñ ma ci yow tooñ ci kaw tooñ la ñaari tooñ yëpp di ay tooñ ñaari yëpp di dëgg dañ ñoo tooñ ñun waaye Mami dafa tooñ mi Macky dafa tooñ Mimi ñaari yëpp ay tooñ la ni ma bañee ku ma tooñ man ba ma koy xeex yéen ñi bañ Mimi ak Macky parce que tooñ gi ñu leen tooñ Macky moo tooñ Mimi ak na toon di jàppale Mimi gars yi lii da moo fi xew Macky moo tooñ Mimi ak na toon ñoo di jàppale Mimi léegi ak na toon nag buy jàppale Mimi day affronter booy Pastef yi waaw bu affronter booy Pastef yi laaxaale si Sénégalais yi parce que moom li ma leen wax rek mooy maanaam moom combat moom jamono ji général de guerre la taxawee position moo tax fi mu nekk daa confortable pour mu mën a wax waaw léegi nag lii la jot a wax am na leneen ak leneen lu si jot a jàll mais loolu xam naa di ngeen ko lijjantil seen bopp pour xam moom lan la wax en fait si li yëpp li Mimi wax léegi nag bu ñu jógee si loolu dañuy àndi Mimi Touré moom mu waxal boppam bu ñu fa jógee Cheikh Bara Ndiaye ak kilifa gi kon gars yi Akhenaton moom yéenay commentaire man li ma si jot a wax rek baax na waaw parce que xam naa ko li ma jot a wax nii baax na man xam naa Akhenaton léegi nag yéen a si des commentaire leen waaw Akhenaton Mimi Touré Macky Sall Marème Faye Sall. Monsieur le Premier ministre, devenu député, Madame Touré, bonsoir. Bonsoir. Alors, vous venez de suivre le discours à la nation du chef de l'État, l'adresse à la nation, le chef de l'État qui a évoqué un certain nombre de points. De votre côté, quelle première réaction? Je crois que j'attendais une nouvelle. Je crois que beaucoup de Sénégalais attendaient une nouvelle qui n'est pas encore arrivée, mais on va être patient. Je m'attendais à ce que le président annonce justement qu'il ne serait pas candidat pour 2024. Je crois que c'est l'attente générale, mais on va patienter certainement après la publication du gouvernement. Je considère que c'est sa prochaine tâche, donc il à la nation. Alors, le président a parlé, commentant ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale, qu'il est le garant du bon fonctionnement des institutions. Il a également appelé à la sérénité pour déplorer justement cette ambiance à l'Assemblée nationale. De votre côté, comment appréciez-vous cette sortie?
Oui, mais l'Assemblée nationale, elle fonctionnera. Elle a été élue. Donc je pense que ce n'est pas tellement ça le problème. Le fonctionnement de toutes les institutions repose justement sur les règles qui ont été écrites. wala lii lenn la si kàddu yi Mimi rek parce que Mimi jamono ji comme pour ngeen comprendre rek parce que fii Sénégal la fii gars yi sañ nañ def lu ne fii gars yi sañ nañ def lu ne parce que fii ngeen fi gis Adji Sarr dem France journal maanaam France Monde dafa interview yéen gis ngeen fi yooyu léegi nag tey sawaay bu génnee dem si média français yi ñu couvrir ko lancé ko xaw ko may kii te yéen xam ngeen ne ñoom ñaar benn la rek ñoom ñaar benn la si jamono jii nag ñuy dem dinaa mën a taxaw sax seetlu pour gën leen leeralal gars yi ñoom seen gis-gis ak seen tolluwaay fu ñu toll comme ni ma leen koy waxee rek jamono jii APR ñi fa nekk parewuñ pour bàyyi Macky Sall te Macky Sall parewul pour démissionner pour ngeen comprendre ko parce que gars yi 2035 lañ jëm ak moom ñoom nag seen stratégie bi ñu mën mooy dañuy xuloo tas seey tasaaroo si benn nit ñi infiltré dañuy xëy benn jour rek ñëwaat def retrouvaille waaw léegi nag yéenay xool yéenay gis sama xalaat ak sama gis-gis ndax méngoo naag wala jaaru na wala tegu na si yoon léegi nag dañuy jàll si Cheikh Bara Ndiaye def gis moom ak Moustapha Diakhaté buñ fa jógee ñu andi comme li leen ko waxee rek kilifa gi mu tëj ñu ñaanalante joxante dig daje kon gars yi A2K nga nekk activiste African Connect waaw ñi ngi fi nag di taxaw seetlu ñi ngi fi si problème réew mi ñi ngi fi si Afrique doon benn réew bu mënul doon benn réew mu doon ñetti réew loolu mooy sunu gis-gis mooy sunu yéene yow mi tombé si vidéo bi abonné goo da ngay bës bouton bu xonk bi nga abonné soo abonné ba pare nag bul fàtte waale cloche bi waaw te vidéo bi nag bëgg naa ngeen partager ko parce que Akhenaton war na si jot Akhenaton war na jot si vidéo bi mu taxaw seetlu si jéem a xam nag naka lan la quoi en fait parce que Akhenaton nii Akhenaton gars yi est-ce que Siri va à l'école gars yi wax lañ ko dëgg waaye gars yi jàppale leen ko bopp léegi dañuy dem si Cheikh Bara Ndiaye def gis Moustapha Diakhaté buñ ko jógee nag xam nga kilifa gi xam nga moom tamit andi ay gis-gisam ñu jàll avancé waaw Sénégal jëm si kanam waaw Afrique jiite noonu la demee jaa ngeen jëf. bu la neexee maa ko wax tam li ma lay wax yow yaa wax léegi Abdourahmane Diouf gis nga Abdourahmane Diouf man bind naa ko message mi ngi nii sama téléphone bii laa ko bind message ma ne ko Abdourahmane seen coalition bii ngeen di def de du ngeen am ay député nii laa ko waxe xam nga lu tax du ngeen am député mooy Moustapha Diakhaté mi ma gis muy ñëw ci seen conférence de presse Moustapha Diakhaté du nekk lu yàlla nekk du nekk lu sénégalais yi nekk yàlla bëggu ko sénégalais yi bëgguñu ko te lii ma la wax bu ngoon ngaa du ngeen am député pilifor reste lañ jàlle adduna bépp jàppoon nañ ne aar Sénégal dina am 5 député waroon nañ koo mën a am mais Moustapha Diakhaté moo amul barke yàllaa ko bañ dugg gi mu dugg ci seen conférence ba toog fa nii ci la suñ borom roccee sirop bi boo xoolee Moustapha Diakhaté ñim bañ ñëpp yàlla nga leen di yëkkati yàlla na ma yàlla boole ci ñim bañ man ndax moom ku mu bañ mu baax le dafa bokk nag ci ñi nga xam ne moom man dama koy ñaanal yàlla man Cheikh Bara personnellement yàlla may ko gudd fan may ko wér may ko naataange may ko nopp yu baax yu muy dégg ak bët yu muy gisee parce que coxor gim soxor i ñaan dégg naa ko mu naan Cheikh Omar Diagne na yàgg ci kaso bi ba nga juddoo Sénégal ba léegi mas ngaa gis nit ku nekk jar di wax loolu nit ñi jàpp ko ci kaso mu am doom am ndey Cheikh Omar Diagne dafa waroon a ngénte ci semaine bi ñu ko jàppee mu naan na fa yàgg mas ngaa dégg loolu nit bon ba yegg ci ñu jàpp nit nga naan ko na fa yàgg ku wopp nga ne yàlla na dee ah mas nga koo dégg kon donc moom kii fi mu egsi dafa ëpp dégg nga waaye moom ñi muy bañ ñëpp maa ngi koy wax ne ko du yàlla du yonant du xutbu jaamuwul yàlla liggéeyalut waaju baax képp kum bañ ñim bañ ñii jàpp ne bañ gim leen bañ dana leen wàññi dara yàlla na yàlla may Moustapha Diakhaté fan wu gudd Moustapha Diakhaté du dee léegi de li mu war a fekke daa bari ndax fii lay nekk di waaxuy dox ñim bañ di xëy di ko tiim dégg nga te du ci man tus
te doo fi dee de fii ngay toog fekke affaire bi fii ngay toog di dund yor sa làmmiñ wii di coow di ngëlalali koo xas muy yëkkati ko te boo saa boo bis dina ñëw di yaa ngi di nga fekke lépp doo dee doo AVC say bët du yàqu say nopp lépp di nga ko fekke ñi nga bañ ñii defe na yaa leen mën a éliminer di nga nekk fii ci Sénégal ñuy dund di màgg di doxal sénégalais yi di leen topp te doo ci mën tus voilà bu la neexee nag boo xëyee demal nga liggéey demal nga abonné ci site yi di wax say wax ci boppam la yàlla defut barke yàlla defut barke ci sa jëmm defut barke ci say wax sa xol kum jublu mu daanu kum wan gannaaw koo koy yëkkati ko waaw soxor nañ trop Imaam Ndaw nag ñu ngi koy jaale te lii ko dal metti na ma trop nit ku dem ba dee ñu naan ay dof ngaak lu kenn xamut mais yooyu yëpp amul problème xam nga la moo am problème yàlla nañu yàlla may jàmm bañ màggal ba noppi Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne ak yii ñu naan ay force spéciale danañ leen bàyyi parce que ñun sénégalais danañ jóg xeexal ko suñu bopp loolu moo ci am solo Dame Mbodj maa ngi lay encouragé waaye nit ñii di wax bu leen déglu nekkal ci li nga nekk parce que yow sénégalais yi gëm nañ la am na fuñ la teg voilà am na ñoo xam ne nag kenn faalewu leen fañ nekk di coow sax crayon lañ leen fa binde kenn bindewu leen big bu leen di gomee ñuy effacé wu duñ dara man maa leen ko wax xama deeg réew dong la ñuy Mimi Touré amul lu mu wax elle n'a qu'à fermer sa gueule elle aurait pu continuer à boucler sa gueule ma baal expression bi noonu laa ko mën a waxee c'est bien fait pour elle lii ñu ko def takk ko sareet ba mu pare ñu wammat ko ba ca àll ba sànni ne ko wutalal sa bopp xont loolu dafa baax ci moom parce que ñaw rek la ci war a dégg qui tue par l'épée périt par l'épée ba Macky Sall di nekk fii di def li ko neex lii waru ko woon a bett ci Macky est sadique il est sadique bu ko booleeg waxtu wa day jot rek mu bojj la lim lay bojj bàyyi la nga nërmeelu lii waru ko bett parce que moom lii la daan ànd ak Macky Sall di ko def gis naa mu bind ko leetar sax naan ko dañ may menacé sama bakkan daa nekk ci xottu nen nangam du Macky du ko tontu moom loolu lu ma leer la sa bakkan bu nekkee ci xottu nen mooy kon xam nga ni noonu la daan doxee ngeen jàpp bakkanu nit ñi di def ci xottu nen ñun de musal leen ñu ci ñun nag segam yéen la seen bakkan nekk ci xottu nen yéen ñi xam nan la ak naka la ñun moom na ngeen fexe ba kacceet ñu ci rek bàyyi leen ñeeg suñu bakkan ñun boo ko demee ba di ko avoué tey mooy kon yow xam nga ni am na yu salte yu daan xew yoo xam ni yooya témoin nga ci yow loo fi nekkul fii soo doon gor sax doo ñaxtu soo doon gor doo jàmbat def nañ la ministre de la justice doyul ñu def la premier ministre doyul ñu def la présidente CSE waaye soo doon suur da ngay xam ni kon yow baadoolo rek la ñuy teggi loxoom ci ñam loolu da ngaa waroon a doyal parce que jot na Macky Sall mii ngay wax naan dafa fal ci bokk nangam ma ni ba mu koy def ay rakkam di leen fal di fal ay goroom di fal ay jegeñaaleem di fal ay nijaayam ana foo nekkoon li tax kaasoo ko woon ca jooju jamono ba muy jël xaalisu Covid bi di ko dénk goroom ak yeneen yu xew ba muy créer ay projet yoo xam ni sénégalais yi soxlawuñu ko booba yaa ngi ci ministère nekk premier ministre soxlawuñu projet yi li tax ne woo ko projet yi baaxul ba muy jël nee na ci gémmiñam président de la république nee na concoom bi mu koy jël di ko teg ci ay dossier nekkoon nga fi premier ministre nekkoon nga fi ministre de la justice foo nekkoon lu tax waxoo ci loolu lu tax waxuloo ci loolu li nga waroon a def mooy démissionné moo gën taxaw naan jigéen ñi la ñuy mbaañaxe jigéen ñi la ñuy may ñu musoo fee xeexali jigéen musoo fee xeexal ay jigéen ba naan jigéen ñi la ñuy kii daya dal ci Sénégal fii Sénégal jigéen ñi situation bi ñu nekk musoo cee wax da ngaa war a démissionné moo gën doo ko def nag parce que xam naa ne poste weteñ daa neex poste weteñ dafa neex di manque deretu askan wi te defoo tous loolu moom kuñ ko jox doo bàyyi waxu troisième mandat bi nag dama yaakaar ne Sénégal yi aussi Sénégalais yi dañuy fàtte ku ko weddi demal nga seet am na émission boo xam ne bii Pape Cheikh Diallo ak Pape Djibril Fall ak ñetti collègue ñoom ñoo toog ak Mimi ñuy waxtaan
Pape Djibril Fall ci biir wax ja daa bari bu ngeen ko dégluwul bu baax du ngeen ko dégg mu ne Sénégal président nee na pare na ci mu ne ko déedéet waxul loolu déglu leen vidéo bi bu baax parce que ñemewul dëggal la Pape Djibril Fall waxul loolu nee na pare na ci boobu déglu leen vidéo bi kon bu taxawee tey jii naan Macky Sall pare na ci waaw pare na ci xanaa parewu ci woon ba mu la neexee tey jii nga ne pare na ci Mimi bu ñu sonal demal nga jooyi feneen te bu ko jooyee ci biir Sénégal gii parce que yow ba muy neex sa boor kenn déggu la kenn gisu la bu naqaree sa boor toogal nga dékku ko kenn du la xeexal loolu moom bu yóbboo nga xam ko xeex bi sab xeexu bopp lay doon bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Your provider, your defender. I don't retreat, I don't surrender. I feel die on top your matter from January to December.